mbokk yi sétane télévision mo nga habitu won ja ngeen jeuf ci and bi ak qualité bi ñu fassé ñew ngeen ci xibaax yi diko tambalé ak bi ci gëna njitu pa parti IPR Sidou Mohamedoul Maham tekina nak ndombal tankam bis nak tay ci ndaje mi don amal ci palais bi nga xamanté nak moy palais des congrès al mourabitoun ginaaw lolu nak sos nañu ab bureau bo xamni mo wara doxal parti bi oul razwani demb nak la don nak samp ndendam ci capitalu Nouakchott lolu nak mo amal ko ci tewa yu kay kidifo way itam askan wu takku mom nak bu ñu jëlé kaddu leer na mebeutam bu jëlé nguur bi naka nonu nak ap leul amal lañ ko ci Nouakchott fi ci radio Mauritanie don ci waxtane diar dialu politique bu Mauritanie waye itam li nga xamne ñi ngi koy sentu way ñi koy mebeuti itam lool nak ñu amal ko ci teway ay geustu kataka ay kangam ci rew mbokk yi dalé nak jamm ci atu xibaax yi li ko jundé won ci bop xibaax yi njitu parti biñi wax IPR di parti ke nguur gi Sidou Mohamedoul Maham tay nak la daldi tekki ndombal tankam ci kanamu mbolo mu takku mi nga xamantene nak tewé won nañu ndaje mi nga xamne mom la congrès bi don amal bi yon di sen ñaarel bu ayup ndaje biñi amal mu melni nak ñi ko amalon ci tewayu kay kidif ci bir rew mi waye tam yu baye ko bitim rew mom Sidou Mohamedoul Maham nak ginaaw bu mu ke tekke ndombal tankam ba nopi mu melni nak daldi nañu sos ap kurel go xamne wax nañ ni dal dinañ ci tan ay kilifa yo xamne kilifa ñu ragnelu ci bir parti bi bokku na ci jeewruñ ñu denk walu kom kom ak Kopar Mokhtar Oulou Diaye ak jeewruñ ñu denk walu waxambaane yi ka tagat yaram Jinda Bal ak yeneene kilifa ku ci melni Amadi Camara ak Mariam Bint Bilal ñom nak ño fassiyene tab kilifa yi nga xamne ño wara ngank kurel gi nga xamne mom kurelu neugandiku la bo xamne mo wara doxal parti bi jamono ji de ba ginnaw élection xëccio palum jitum rew yi nga xamanté nak mom lañu ko deugmal ci rew mi wax nañu nak kurel gogou kiko jité jamono ji moy jeewruñ ju denk walu xey bi di Mohamed di nga xamanté nak mom moy Oulou Khouna naka nonu ki nga xamantene nak mom moy njitu jeewriñ bu rewum Senegal Mohamed Boune Abdoulaye Dione bu mu jele kaddu nak rafetlu na taxaway bi nga xamantene nak ñi di parti nguur gi amal nañ ko bis naka tay ci ndaje bi nga xamantene amalon nañ ko waye itam jotali na nuyu ki nga xamantene mo ci njitu rewum Senegal Macky Sall naka nonu rafetlu na itam jëflante bi nga xamne doxna ci digënté ñaar rew yi di rewum Senegal ak rew Mauritanie naka nonu itam sakku na ci ñi nga xamantene nakone ño doon amal congrès bobu le ñu fexé rek itam ba mëna am dam ci li nga xamantene kon mom moy élection palum jitum rew yi nga xamantene nak mom lañu ko deugmal ci Mauritanie naka nonu jeurun ji nga xamne ñu ko denk walu karangé ke Mauritanie Mohamed Oul Cheikh Mohamed Ahmed Oul Razwani dembal rek la doon amal xew xewu ke samp ndendam ci fi nga xamne nak moy capital bu Nouakchott mu melni nak mom Oul Razwani bi mu jele kaddu nak ci ndaje mom mu le leral na fa mbolam mebeutam yi nga xamne nak mom la mebeut ngir buñu ko joxe rew mi bokku na ci fexé rek ba yoon mana am waye ñepp yam itam ci namu yoon waye fexé ba képp ko xamné domanako Mauritanie nga ya xam ci ban waso nga bokku nga fexé rek ba dundu ci réew mi dundun bu neex waye itam nga mëna gis sa bop ci lépp lo xamné dañ koy nos ak diko nocci ci réew mi lolu nak mom léral nako Oul Razwani itam xamlé na né dinañ def sen kemtlay katam ba gëna ar karangé réew mi fexé ba li nga xam moy kom kom bi ñu gën ko sokali fexé walu jang mek jangalami itam mu gëna mëna jëm kanam naka nonu xamle na itam né dina wañi li nga xamné moy ñak xey bi nga xamné némé ko nañ ko ci réew mi ñu dem ci leneen ci xibaar ci lu jëm ci walu politique ba tay ci ndaje mi nga xamanteni nak amalon nañ ko ci bi radio Mauritanie ay kangam bokku na ci ay jangalkat ci dara yi kawé yi sékkon ko ñu doon ci waxtane mbirum politique bu rew Mauritanie jaar jaar bi ak jamono ji fi ñu tollu ci walu politique lolu nak geustu kat yi ak jangalkat ci dara yi kawé yi bokku na ci ay bindkat leral nañ fa mbolam jaar jaar yi nga xamanteni politique bu Mauritanie jaar na fa waye itam waxtu wi nga xamne ñi ci waccayu ko sentu jongante palum jitu rew yu deugmal
ci ndaje mom la ki nga xamne moy njitu atekatik rew mi mom cheikhoul hanadi abou mujele kaddu rafetluna waref bi nga xamne conseil yi nga xamne ñoy conseil régional yi ñing koy amal jamono ji ci yokute rew mi mom oul hamid hanadi xamne na né lolu liggey bob nga xamne moy mom lañuy amal jamono ji dafa gëna rek jëmmal li nga xamne mom lañu ko mom lañuy wax walu yaatal bi manam ci bepp k fan nonu nak ul hanadi leral na ci bir lel bi ne nak walu li ñuy wax kon manam décentralisation mu melni nak jamono ji kon pench yoy le di conseil régional yi ñi koy def jamono ji le leral na nak lolu mu melni ñi ko gëna dëgeerale ci chopitek constitution yi nga xam am lo ko ci jamono yi ñu wessu jeurin ji nga xamul ñu ko denk walup njangami ak njanglemi mom naha bintu muknas xamlena ne njitum rewmi joxnako ndigal ngir ñu fexé rek ba jël ay matwa yo xamne dina tax ñu far li nga xamne mom lañu wax première année ñu dindiko ci daax yi nga xamne ñoo mom seen bop ñu fexé rek ba première année fondamentale ñu koy jangalé ci daaray réew mi lolu nak jamono ji la buntu mknas xamlé ci jangu bu defon ak taskatu xibaax yi ginnaw ndaje ak disok jeurun ji xamlé na né kërëm gogulé dinañu def seen kemt lay katan ba jël ay matway yu mat yo xamne dina tax kon at mi ñu jëm ñu dox liggéey popule jeurin ci nga xamne mom lañ ko denk walu ndox mi ak li ñuy wax canalisation di mbande yi nga xamne mom lañ ñi def ci biir capitaluk Nouakchott ngir ñu ngacc ndox mi Selmou Oul Sidil Mukhtar Oul Habib leral na nak ne jamono ji ñi ngi ci ay njangat yu am solo ngir mëna xam ndox mi nga xamanteni moy ne ci soufu Nouakchott fu muy bawé ko way itam dinañu fexé ba jëlé ko fi ba faaw lolu nak la léxal mom Oul Habib xamlé na né jamono ji ñi ngi ci ay yenen nek njangat yo xamné dinañ ko def mudi ay pexé yo xamné dina tax kon li ñuy wax canalisation yi di mbande yo nga xamné dañ koy xoti ci biir diwani ñu xoti ko ci biir dëkk Dakar yi nga xamné ñoo nek ci biir réew mi ngir rek heure bu taw bi soté ko mu man ko ngacc ba senik askan ya fay yewo dotuñu am ben jafé jafé ci lu jëm ci li nga xamné mom lañ wax mbënd mi nga xamné lélé bu ñëwé dalen di sonal lol ci biir yenn diwan yi jeurin ji nga xamne mom lañu ko denk walup xey bi mom mi nga xamne jamono ji mom lañu denk kaddu ko nguur gi mom sidina ali oul mohammed khouna xamle na ne jamono ji mauritanie danaka li nga xamne mo fi am ci ay jeey lolu moy am ci bitim rew mu melni nak li nga xamne moy ñak karange gi jamono ji ñu gis ne luñu setlu la ci biir diwanuk Nouakchott waye japp na ni nak li nga xamne moy jeey faral di am lele lu ci melni ay sakku xale yu jigen wala ay bakkan ñu faat mu melni lele dañ koy nemé ku itam ci yeneen rew yi ba taxna lolu nak danaka luñu mëna nangula mom Oul Mohammed Khouna leral na nak ne jeey yi nga xamne moy am jëm ci walu pray ak xale yu jigen yi sakku japp na ni nak jamono ji doon lo xamne dinañ def sen kemt lay katan ba jël ko fi waye japp na ni itam dafa doon lo xamne am ci rew yep ñu dem ci eutuk atekay bi nga xamanteni nak eut bi nga xamne mo eumb atekat yu makki ñu leen di wax conseil constitutionnel ci Nouakchott mu melni mujjé nañu nangu li nga xamanteni moy kon pal gi ñu palon Ibrahim Oul Bakay mu wara don ki jité eut bi nga xamne mom moy eut bi lekkelé kujji gi ñu koy wax institution opposition démocratique mu don ap kilifa gu baye ko ci parti bi nga xamne muy wax parti tawasul ginaaw bi ñu gisé ne ka parti tawasul mo upp député ci yenen ak parti yu foyté ci kujji gi motax jamono ji Ibrahim Oul Bakay mom le wara don kilifa gi wara jité kon mbotay mom nga xamanté mom ñu wax institution opposition démocratique mi ëmb yenn parti politique yu foyté ci kujji gi mu melni nak tay nak lak eutuk atek eut bi nga xam mo ëmb atekat yi maki ñukoy wax conseil constitutionnel tay nak lañu nangu lolou le mu melni nak tay lañu daldi depo ci falco ci bopuk mbotay mom le
dinañu dem ci li nga xamantene nak moy nemeko bi nga xamne njitu rew Gambie amalonako ci Mauritanie ci diru ka ñetti fan ñu gis ne nak ñibi na nak demb waye lata muy ñibi amal na fi nak ay nemeku ci fan kon moy port autonome bu nak short waye lu ko jitu amal nañu ab dego ci seen ap digënté Gambie ak Mauritanie ci lepp lo xam dafa jëm ci walu jëflanté waye itam jëflanté ci walu li nga xamne moy nafki lool nak dañ ci and ak Fatim Fall Adama Barra wa din jitu rewu ba Gambie amal na tukki nemeku ci Nouakchott bes na ko alarba la exi ci rewmi ki din jitu rewmi Mohamed Oul Abdelaziz dalal ko fi and ci ak ay jewri ak ndaw yi nga xamantene ni ñom ñoy ndaw rewu ba Gambie ci rewmi ginaaw gi ñu amale waxtaan gu yaatu go xamantene ne jaglel nañ ko walu lekkelo rewu Mauritanie ak bu Gambie ñu amal jotaay go xamantene ne dañ ko jaglel Khatima Dego nga xamantene ni rewu Mauritanie ak bu Gambie ci jamono yi ci nañu sumbu ngir amal liggey go xamantene ni dañ ko jaglel yoyu le fan atuki nemeku gi nga xamantene ni amuy ñaarelu tukki agu njitu rewu Gambie di amal ci rewu Mauritanie bu ci ñeek mu amalon ko fi ci wéru juillet ginaaw gumi don téwé ci ndaji ak gi nga xamantene ni mbotay mi ëmb rewu Afrique ñoko fi doona amal mu ñëwaat fi ci bëss nako alarba ngir mëna amal la tukki go xamantene ne daf ko app ci ñetti fan muy tukki guñu naxa mandar galale ay deggo ci digënté rewu Gambie ak bu Mauritanie wante tamit mu amal ay nemeku yo xamantene ne bëss nako alhamis dor nako bu ci ñëk mu jëm fofu lé ci port bu amitié bu Nouakchott la amal fofu lé nemeku kiko fa dalal di jëw rek guñu denk lepp lu jëm ci walu équipement ak dem bi ak dik bi amel mint mawlout ak njitu port bi ko kulé di bu yo ci turu Djibril Niang ñu amal ci seen digënté waxtaanu gu yaatu go xamantene ni buñ ko dalalé bu nopi amal nañ fa fësal yenn teureul yi nak doxalin yi nga xamantene ne fofu lé a noné nañ ko fay amalé a digënté rewu Mauritanie ak bu Sénégal ci jamono yi ñaar nguur yi mandargal ay déggo wanti timit deggal ko lu jëm ci walu kom komu ñaari rew yi di bu Mauritanie ak bu Gambie mbokke xarti fi li ñam ak yeen ci xibaar yi duñ def lu leen jox dig dajje ba lak inshallah ci leneen ci xibaar njitu parti ka IPR Sir Mohamed Oul Maham tay nak la dal di tekki ndombal tankam ci bopu ka parti bi ginaaw lolu nak dal di nañu sos app ko kurel go xamne jamono ji tab nañ ci ay kilifa yi wara doxal parti bi ba ginaaw election xëccio palum ci tour rew ci Mauritanie Oul Razwani samp na ndam nak demb nak ci capitale nak short ci tewayu ka ay kilifa yi rew mi way askan wu takku ci domaine Mauritanie leral na fa nak mebeutam buñu ko joxe rew ci radio Mauritanie amalon fa ap leul bu yaatu ci digante ay kangam ak ay geustu kat ñu doon waxtane jaar jaaru politique bu Mauritanie rawatine ci jamono ji nga xamne ñu ngi ci waccayuk kon duggu ci ay election xëccio palu bu ci tour rew mbokk yi fi li ñamakel ci xibaar ñu daf lu leen jox dig dajje ba lek inshallah ci leneen ci xibaar di leen fatali ne leen mën nga def setana suñu xibaar yu wessu bu ngeen duggé ci suñu bankasu Facebook game bi ngeen di faral di jamm ak mom ci écran bi ñu leen di ñaanal fanane bu jamm di leen xassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.